asalaamaaleykum wa rahmatullah. innamal a'maalu binniyaati wa niyyati tabarruk bi sayyidi saadaat. mbokki daara ji ñoo ngi di siyaare waat bu baax di leen bëggee di leen kontaan di ndokkeel sama bopp di leen ndokkeel yéen ñëpp mboolem jullit ñëpp amatan ku yaakaar Sëñ Tuubaa xaasatan ci weeru tëdd yi ñu tàbbi léegi nga xam ne ci groupe bi laay gën a weeri sëñ bi tàbbi nañ kon weeru safar tàbbi na weer yi nag ki ko moom daa waxoon ne rabaahiya fi ixdaami xayril waraa badaa wa fi kulli shahrin zaydu rifhi fi safar wa fi kulli shahrin zaydu bisri fi safar neewoon na fukki weeti ak ñaar weer wu ci nekk rek suñu borom dana dolli ak fayam waaye rawatina ci weer safar ci li rawat weer wu ci nekk suñu borom dana dolli am mbégteem waaye rawatina ci weer safar ci lay gën a bége bismillah. waaw bu ko defee kon ñun ñi ñëwaat rek tàmbali fas yéene tàmbali màggal gi yéen ci liggéey Sëñ Tuubaa ubbil nag sama kilifa yu baax yi nekk ci daara ji suñu bay dambay suñu Xaadim ñang suñu Sërif Musa Naawel ilaa axiri yi ay kàngam rek fi nekk ñëpp ñu ngi leen di xaar suñ galas mbay waaw ñëpp ñu ngi leen di néggandiku ci weeru safar yi ñu dundal ko bu baax ci waxtaani mbirum Sëñ Tuubaa waxtaani waat ko bu baax a baax yeesalaat ko ci xol yi ndax su boobaa njëriñ rek lay doon ci noonu ndax bu ko defee suñu bëgg giñ ko bëgg dana yokk te bëgg googu bu yokkoo mooy li ñu jëriñ àddina ak àllaxira daa ko faral di nekk li bàyyi waxee sëriñ Soxna boo jëlee nga xam ne sëriñ Abdul Xaadir ne sëriñ Soxna bi moo ko waxoon ne maanaam nit ki saa yoo fexee ba murid bi saa yoo waxee sa mbokkum taalibe loo xam ne bëgg Sëñ Tuubaa loolu ko la ci dimbali nga ko baax a baax ndax njëriñ li foofa nekk kem ni ñu bëggee sëriñ bi rek. waaw bu ko defee insha allahu taala safar ji moom bëgg nañ cee waxtaane lu bëree bëri ci mbirum Sëñ Tuubaa rawatina nag yaam iqaamati yi fii Njaaréem ñu fukki at ak juróom yi sëriñ bi sax Njaaréem waaw ren moom bëgg nañoo waxtaane Sëñ Tuubaa ci wàllu gépp waaye man moom am naa yéen tarkis ci loolu bu baax a baax ndax jàngat yi ñu ci am dafa bari te liñ ci war a soññi ko dafa bari daal waaw sëriñ bi ñu tàmbalee ko ci sëriñ bi ci boppam bi mu jógee ci Jolof ñëw Njaaréem sëriñ bi bisub gaaw la jógee ci Jolof dafa xuyee xëyut dafa xuy mooy njëkk fajar la jóg fajar ci yoon wi la ko fekk àndoon ak mbooloo mu bari ak kilifa yu bari ci kilifa yoon suñ Mbàkke Buso ci la bokkoon suñu sori jaxate ak ñeneen ba fa jógee jaar kàdd balloo ji ak mamataat yooyu mu romb yëpp daana ak ñëpp xam nañ ko yoon woowu tamit sëñ bi dafa amoon pas-pasu jaar Touba jaar biir Touba mu jógee ceen Jolof ci fi Njaaréem dafa amoon pas-pasu bu ñëwee ba biir Touba mu jaar fekk boobu gëñ di Touba nam ko lool ci xolam sëñ bi dafa amoon ak sawqu ci Touba bu yéeme ba nga xam ne ñi ko jege woon sax mujj nañ ko xam ba ci Njaaréem ji mag ñi buñ ko mësaan a bëgg loo nee nañ naan bu ñuy jàpp aw sàkke dañ naan jëmal Touba rek nga gis mu muñ da ko bëggoon lool xam ne ba suñu borom nattoo ko nag ba mu ko génnee tàmbali liggéey bi te kaw dafa tànkam ba bis bi nga xam ne moom la fa ñu bisi yoonam bii mu jógee ci yéen Jolof jëm Njaaréem amoon na pas-pas jaar biir Touba waaw boo gisee sëñ bi bëgg gi mu bëggoon Touba day feeñ ci ba mu nekk ci àll ba galwaa ma nga naan liftul karim allazi yuqribukun abadan wa an uawana fi Touba ya xadd bis sa ji bëgg kamil maa nawaytu daa Touba lati bikatu nafikum bi sirri ji waxee li Touba wax mi nii wax ni azal wara wa birli sama iskar maayam mbaaja ma nga naan ilahi ila Touba yaqud ni wa salliman wa jit bim si naan sama wal tubin surba maanaam Touba boo gisee ni koy tudd ak léegi yaay mutakallim jooju mu ciy laaf rek da ngay xam ne gaa yi xam nañ ne li sewxi la waaw moo tax yoon wi daa amoon pas-pas jaar biir Touba ba jotoon wax sax sëñ Mbàkke Buso ne ko dinaa wàcc foofu fa yow nee nañ keroog bi ñëwee ba nga xam ne jub nañ Touba nettali bi suñ Mourou Xëyri moo ko nettali moom itam te kenn ci ñi àndoon ak sëñ bi moo ko nettali mooy suñu sat nee na bi ñëwee ba jub Touba sëñ bi ci woo moo tudd yàlla ca kaw daal ne Mbàkke Buso xanaa dégg nga ne sa borom wax
suñ mbàkk na ko dégg mu ko di mbàkk mu ne ko mbàkk bi sa borom nee na ma waxuma la sa tànk di tegee ci suufa Tuubaa waaye say bët rek garab bi Tuubaa képp bu ci say gët tegee wala garab bi Tuubaa bu ci say gët tegee danaa ila axiri yi nañ koy waxe nga xam ne kay wax nañ ne sëriñ bi daa kaalawu ba muur ay bëtam ñi koy womatal mu digle ne nañ teggee Tuubaa ci wàllu càmmoñ ci fi tolloog kër si ñaan jóob tey kër fa la suñu jile takusaan bu fa jógee daal di jàll daal di jàll ndaam si tam Abdourahmane Lo foofee tamit taxaw fa daal di jàll njaarim ba egsi njaarim ñu jël bi nag muharram xamal la sa sin waaw sëriñ bi mu egsee njaarim mu danañ ko ji ñu fan yi commandant de cercle bi fa nekkoon ñu leen ko wax Téfigné nga xam ne ko noonu woon sëñ bi la nga xam ne mooy doon sàkku ci gouverneur sax ñu indil ko Ahmadou Bamba daana bind gouverneur ñaari bataaxal ba ñett sàkku ci moom ne ko sëriñ bi nga xam ne mooy Ahmadou Bamba te nekk fii ci cercle bu Jolof dama bëgg nga indil ma ko ci cercle bu Bawol mu nekk sama ron kilifteef su boobaa dinaa ko gën maa taxaw doole ci sax ay wax naan leen dégg naa fa mu nekk nangam ak nangam loolu tamit li koy dëggal mooy raab ma masir yi fi ñu wax raab ma masir yi ilaa njërfel la daal la sasin law aayuna sirrama fi seyri ma raab suñ bi nee na tubaab yi ñu ngi sàkk sama dox jëm njaarim ci ati la sasin waaye bu ñu xamoon bu ñu gisoon mooti suñu borom danañ ci dox bii may dox jëm njaarim lay ko di ko sàkku fa seyru mootun alaaman nasox wa asan daa ne dox bii may dox jëm njaarim suñu borom daxañ na ci li ci suñu borom daxañ bokk na loraanga loran la doon akuk dee ba jeex tàkk ci samay noonu tàmbee bi bidaaya bi wa innahu liya ibqaan wa ikram dox bii may dox jëm njaarim desal gu sama borom nam ma desal sama rek ilaa ma la nihaaya teraanga ji ma yàlla nar teral ilaa ma la nihaaya lahu moom moo nekk ci dox gi may dox jëm njaarim bi mu wàccee njaarim Téfigné moom ma doon wax naan dafa noonoo sëñ bi lool bokk na ci lii firndeel ne dafa noonoo sëñ bi da sëñ bi wàccee njaarim fi ñu ko dalaloon fi ñu ko njëkk a dalal mooy ci gouvernance bi ñoom ñu wax école Ibrahima Thioy ak fukk su ndaw la ko fa dalal foo xam ne daanaka sax sëñ bi ak mbokki bagage ma xawuñ sax ba noppi daal ne ko maanaam nikku la neex rek moo la fekk da ngay wax lim bi nga xam ne ñoom ngay taxawal rek ñu bind leen ci liste ku dul ñoom bu la fekk si fii maanaam fitna ju ko ci fekk moo ko teg bopp bañ waxee loolu sëñ bi mu ne leen bu dee loolu la day waa daal di ko ñu jàngkati alxuraan fa passé bu daan àndal ñoom laay taxawal muy ñaar fukki juróom-ñett tubaab bi daan ne ko doole naa ci ñaar muy fanweer ñu bind fanweer nit ñi ci liste bi nga xam ne ku dul fanweer ñooñu bu ma sànnee egsi foofu daan nañ ko fitna si métti waaye nag fitna yi mënut a dox mu ko diggante taalibe yi ak sëñ Tuubaa loolu ñu xam ne bërëb boobee nga xam ne mooy ci gouvernance bi sax na fa weer sax na fa at ak weer ndax fukki weer ak ñett sax na ko fa ci déwén sa daal di 1913 di bala sa sin di ci weeru gàmm ga ca la sañ ci kër gi bu xanatoon barakati waaw waaleykum salaam wa rahmatullah kooku dafa sëriñ la moom suñu bàyyi dem ba sa maa ngi siyaare baax ba sa baati maa ngi tudd de nga jël diggante gi wax nga dëgg de di ci soppi woon ab lim nag ca ginnaaw kay maa ngi leen di siyaare bu baax di tudd nga ci dégg ndeysaan loolu de ab soññ la ci ñun de xam naa da ngeen ñu bëgg a soññaat rek alhamdulilah noo ngi lay siyaare bu baax nag da lay trop waaw ay ci suñu baax daal ñoo ngi leen di néggandiku waaw ñu ngi leen di teewlu yéen tam de waaw ñoo ngi leen di teewlu ci sawar gi ak ci sëñ bi yow soññ ko gars yi ñoom tubaarkàlla waaw kay sëriñ bu baax bi noo ngi lay siyaare bu baax wallay ndeysaan tubaarkàlla waaw gis nga de dafa ne fit ak ko xeer rek la ñuy demee waaye la ñuy wax moom xam nañ ne ñu ko gën a xam foofu ñoo nekk ci suñu kilifa rek fi nekk nag ci wàllu gépp ci xam-xam ci lépp dañoo am fit rek te ak bëgg rek moo ak xiir daal moo ci yëbee macha allah de xam nañ ne li ñuy wax yooyu ñu ko gën a xam waaw waaye nag loolu nga wax mooy dëgg sëñ Tuubaa moom waaw dañoo amul lu dul moom te weer wi day weeram weer wi day weeram moo tax moom naka jëkk noonu lañu baaxoo bu ñëwee dañ ciy waxtaanal ay mbiram bu baax a baax di ko yeesala waaw sàlla ñu ngi leen siyaar bu baax yéen di leen ci xaar nag waaw sëñ Cheikh ñu ngi leen siyaar bu baax ba sabaade tabarkàlla ñu leen siyaar bu baax
ay ca yéen tam di tubaarkàlla de waaw daa mel ne daa am na taxawaay yu am solo yu ngi doon taxaw ci weeru safar gi ci di waxtaani mbirum sëñ Tuubaa waaw loolu itam tubaarkàlla noo ngi koy bàyyi xel bu baax a baax a baax incha allah yéen la ñuy ubbil rek waaw yéen la ñuy ubbil rek waaw bu ko defee bu ñëwaat ba tey ci xew-xew yooyu nga xam ne xew na njaareem maanaam bi sëñ bi nekkee njaareem te mooy daje boobu nga xam ne tubaab yi ñoo ko woon nettali bi itam sëñ Modou Xayri Jaxate moo ko nettali moom itam nee na Saïd Yàlla moo ko nettali mooy kenn ci ñi àndoon ak sëñ bi dem ci gaar ba nettali bi ba daje bi sëñ bi bokk na ci daje yi jàpp naa ne ci daje yi sëñ bi mujj daje kilifay tubaab yi la bokk waaw sëñ bi daje bi mujj daje kilifay tubaab yi bii ci lay bokk nee na booba kilifa gu mag moo bàyyi ko woon tugal ñëw Sénégal ñëw Ndakaaru gi war a dem Kawlax daal di war a jaar njaarim nag ngir gisee ak sëñ bi mu ñëwee itam gouverneur ci boppam moo ànd ak moom te itam bi mu ñëwee ay chef de canton yu bëree bëri ak ay commandant ki cercle la yu ne mel ñëwoon nañ fi ci jotaay ba xam naa day kilifa kon nee na lu mel ne ab tribune lañ liggéeyoon ci gaarab njaarim bi daal di woo sëñ bi mu ñëw bi sëñ boobu ñëwee waaw sëñ Mbàkke Jaxate bokkoon la ci ñu àndoon ak sëñ bi ak Saaxeer Fall suñu xëy ñoo ko nekk nee na keroog bi sëñ bi ñëwee sëñ boobu yi jógee France jóge Tugal ñu daal di jóg taxaw nag daal tàmbalee def xitaab daal xam naa bëgg faa nekk def ay discours bi yàgg tàmbalee di waxtaan wax ji bëgg a yàgg sëriñ bi daal di wax tarjumaan si interprète bi nee ko waxal ñi ne leen li ñu may waxee bu dee lu leen ñoroon nañ ko wax mbaalu leen wakamaa xala bal interprète bi waxee loolu li tubaab bi daal di waaw daal ni waaw kon daal xam naa mbir ngi dëgg-dëgg solo si jotaay bi rek mooy maanaam médaille lii may sama loxo am médaille la médaille d'honneur lañ koy wax waa nguurug France koo xam ne dégg nañ ci yow daal maanaam dégg nañ ci yow ñëw daal lañ koy takkal lañ koy jox daal di jóg mel ni ko bëgg a jëm si ñi nga takkal ko suñ bi ne wëriñ mën ko ginnaaw daal di gàntal loolee ba loolu amee nag gouverneur daal di mer gouverneur bi nag ki doon netti bi waxut kan la waaye bu nettali bi daanaka da nga xam ne la ka lerk la gouverneur daa mer daal di wax interprète bi ne ko waxal sëriñ bi ne ko na ma moytu noonu la ko wax waxal sëriñ bi ne ko mu moytu ma ndax man ñi maa ko yóbbu woon Gabon man mii maa bokk naa ci ñi fexe woon ba génn ko dem yóbbu ko Gabon te booba commandant bu ndaw laa woon te tey jii commandant bu mag laa loolu moo lay xamal ne waa ji lekk lerk la ndax moo nekkoon commandant de cercle bu Louga moo ñëwoon ci jeewal ci di jël sëñ bi ci 1902 ji ginnaaw sëñ bi mu ñëwee boo fekk na mu doon gouverneur général moo mujjoon nekk gouverneur général bi mu wax interprète bi mu waxee li sëñ bi ne ko wax na dëgg booba commandant bu ndaw la woon te tey jii commandant bu mag la waaye nee ko man ñii de booba maa ngi meloon ne koo xam ne li may wër di ko sàkku dama koy làmb fu ne ma dugal fa sama loxo di ko làmb ngir bëgg koo daj te xaw ma fu mu nekk ku noonu laa meloon waaye fii may waxee moom nag nee ko na xam ne loolee ma doon ut lépp bu doon lu ñuy daj naa ko sama loxo ba bu doon lu ñuy def ci jibaa sax mi ngi ci sama jiba nee ko fii ma taxaw wax ak moom jiw nag sama borom ci lépp lu ma bëgg ba moom yi sax foofu yi mu taxaw sunu borom ak may déglu ci moom lu ma ko wax mu def ko ci moom waaye ki doon nettali nee na bi nga xamee ne tarjumaan ji nettali na lii gouverneur waxaatut ba sunu jënd yàlla tey ji jotaay ba foofee layam kër waa ji nettali ji tekki ne xawma kan moo am kumpa ci sëñ Tuubaa waaye gouverneur amul kumpa ci sëñ Tuubaa gouverneur moom mënut a am kumpa ci sëñ Tuubaa xam na ko de jotaay boobu sax dañ ne bër seen commande fa la jébbaloo fas moom yoroon waroon jóge siin moom la jox sëñ Tuubaa addee karo fas woowu itam sëñ bi da ko mu jël jaay la ko tëngéej xaalis ba lépp mu ne nañ ko jëndal wargaa suukar indi ko ci kër gi daa axiré waaye sëñ Baye Sëriñ maa ngi siyaare baax dégg lool day jéggul de nga jël diggante yi tubaarkàlla ndeysaan da leen siyaare bu baax de leen ndokkee ci safar gi sëñ siyaar damaa tudd léegi ne gouverneur mooy nettali bii ma nettali léegi ci gouverneur ne umpaliwul sëñ Tuubaa xanaa tubaab yi ñoo umpale sëñ Tuubaa wala keneen kooku umpale waaye gouverneur amu ci kump ndax gouverneur nettali boobu it am na sëñ bi dafa bëri fi ay li ñu rencontre da ko defee sëñ bi ay yoon bi sëñ bi jógee
daal mën naan jëm gànnaar ci 1903 ji keroog bi mu ñëwee Ndar bi mu jógee Tiwaawan ñëw Ndar ànd ak Seexuna mi Seex Sidé yebaloon keroog ñoo ngi egsi Ndar ci fajaruk altine ci lañ egsi ñu ñëwee ci bind gouverneur fekk ñu yëkkati drapeau France raayo France bi yëpp ñu koy yëkkati xam nga raayo bu ñu ko yëkkati ba ci loolu sax ba ci léegi ba aada jooju mooy dox fii ba ci réew mi bu ñu yëkkati raayo bu la fekkee dañ naan la taxawal misaal boo nekkee ci barabu frontière yooyu bu ñu dee yëkkati raayo bu fekkoon nga dox sax dañ na la xeet alkaati yi dañ lay yoox ne la taxawal xam naa loolu nag taxawal daal mën a xool drapeau bi boole ci nee na booba fajar ak altine jooju bi sëñ bi ñëwee di dugg ci biir gouverneur ànd ak ñoom ñu àndaloon santeeg ñu yëkkati drapeau bi juróom-ñetti waxtu yi xam naa ñëpp daal dina tekk taxaw di xool drapeau bi sëñ bi ne wariñ woon ginnaaw drapeau bi gouverneur daal di mer lool daal di wax waa ji ki yëkkati ne ko taxawal daal di wax sëñ bi ne ko xoolal drapeau bi waaw ndax nag ñàkk yoo xool sëñ bi diis na ci moom ñi tàmbali yëkkatiwaat sëñ bi ne wariñ woon ginnaaw drapeau bi ci ñu sell yoon ba si gouverneur daal ci tarki taxaw ci daal insisté ci sëñ bi ne ko sëñ bi wax interprète bi ne ko wax ko ne ko na tànn benn ci ñaar yi benn ba mooy ma xool seen raaya yi te suñu borom falli nguurug tugal ba dootul tekkeeti dara ci àddina daaneel ko ba dootul tekkeeti dara ci àddina léegi wala ma bañ a xool raaya yi te bàyyi loolu ci loxol suñu borom ba saa yi bu ko soobee mu def ko lii suñu Saalu Abdourahmane moo ko nettali defe naa ñu bëri dégg nañ ko ci moom bi suñ waxee lii interprète bi mu nettalee di gouverneur teg mu yàgg mu ne ko waaw ba mu ko xool moo tax gouverneur waxuma tan moo am sump ci Sëñ Tuubaa am na ko ba Sëñ Tuubaa waaw jërëjëf Sëñ Tuubaa waaw sëñ Cheikh Assane ñu ngi siyaar bu baax yëpp waaw bu ko defee daal man moom maa ngi ñaari ba léegi sëñ Baye Dame moom fi ngeen koy dégg waaw man di moom lay ubbil ba léegi di ko xamal ne weer yi feeñ na ku ko dégg rek na nga ko xamal ne weer yi feeñ na waaw waa daara ji yëpp na nga koy teelooti ñu sa def ñu xaar ñu laa xeeti man moom maa ngi leen di ubbil maa ngi njaarim diir bi sëñ bi nag kiimaan yi bëree bëri dafa xew du naa ko wax fan sëriñ bi foofee njaarim la bind ne suñu borom dox na diggante ak nasaraan yi mënatuñu yëkkati benn loolu jëmee ko ci moom maanaam daa mel ne moom moo doon liggéeyloo nasaraan te noppi na ci ñoom foofee suñu borom jox na ko fa may yu yéeme xasida yu bëree bëri ci xasida yu yéeme yi foofee la ko bind yu bëri nag xew fa bëgg nañ cee tànn lenn waxtaane ko li nga xam ne yu yéeme la dañ ko miin nii di ko jàng ci xasida yi sax te duñ ko bàyyi xel waaye dara gën a ko yéeme bokk na ci yooyu wàccug suhadaa fi xaswaat rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam maanaam suhadaa yooyu ñi nga xam ne ñoo amoon daraje shahid ñu àndoon ak rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam di xeex ci joxe seen i bakkan ba faatu ca nga xam ne ñooñu seen i daraja moos kenn mënu ko xalam suñu borom tagg leen ci alxuraan ay yoon lu dul jeex ba rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam daan xemmem la sahaaba yi shahada ba ñu daan ko boole ci seeni ñaan shahada dana ko nekk di ñaan suñu borom defal la shahada mooy nga dee ci xar ku ci masaana gaañu ba amatuñ ci yow yaakaar sax dañu lay ndokkeel noonu lay ndokkeel ci shahada yi nga am suñu borom wax ci ñoom ay daraja yu bari bokk na ci duñu faatu nee na bu leen jot ne faatu ne wala taxsibanna allazina qutilu fi sabilillahi amwaatan bal ahyaa'un inda rabbihim yurzaqun ñooñee la Sëñ Tuubaa wax ne sunu borom da ko Sëñ Tuubaa moom Abdul Xadim ñëwoon si njariñ sunu borom jox na ko may yu yéeme yoo xam ne ñoom yéem na leen sama daaw ya fañ nekk fa soob yàlla yéem na leen lool bañ sàkk fa yàlla wàcc ci àddina waaye wàcc ci pàkkum njariñ bi bépp dot ngir ziyaare si Sëñ Tuubaa ziyaare si Abdul Xadim loolu yaakaar naa kenn mësu ko dégg ci ko jiitu te kenn du ko dégg ci koy ñëw xasam ñoom seen rajo suñu tàmbee daa xam naan seen laa biti puuri fas rek waaw seen puuriti laa bi fas ya peese nañ ko jëfi wàllu kaamil war ko seen daraja waaye ñooñu kaññee ci may yi ñu gis suñu borom jagleel ko ba tax ñu ñaan suñu borom bàyyi ko fañ nekk wàcc ci àddina loolu dara gën a ko yéene te sëñ bi bind na ko mu ci xasida yi wax na ko ay yoon ne la fi na shahidoo fil maaraki
mujahidina kullaha bi musriki liya nawaalun ma bihi yaxabatani kullun wa kullun zairun li watani wa kullun zairun li watani loolu mel na ne ci weeru koor xam masasin la woon xasida gi mu tënk xasida yooyu mu tënk bi sahri ramadana masasin am na ci goo xam ne waxaat na ko ca inna lasina shahido fil mahraki wa jahado kulla nafarin musriki naxaw ila ziyarati fi ramadan zai li wajhi man haba bi faydan loolu kenn mës ko dégg naka doon itam bokk na ci kimaan yi saxaw jundu ilaahi xaaliban fekk nañ ko foofu ci njariñ wàcc nañ siyaare si ko ci njariñ jundu ilaahi xaaliban mooy soldaar yàlla yi nga xam ne ñooy ay soldaaram nga xam ne suñu borom nguur bu nekk am na ay soldaar suñu borom yi nga xam ne nag mooy buuru bu bëri moom nguur di ko joxe maalikal mulki ay soldaaram nga xam ne ñooñee mu yebaloon Badar moom mu ko wax ci alxuraan bi salaasat alaf min al malaikati munzalina ja ak bi xamsati alaf min al malaikati musawwamina ja ñooñee ab xaaj lañ ci jundu ilaahi xaaliban suñ bi nag daa wax ne suñu borom da koo gërëm moom Sëñ Tuubaa dem dox na ci yàlla ba egg ci foo xam ne suñu borom gërëm na ko ba seereel ngërëm li ñooñee di jundu ilaahi xaaliban ñoom ñëpp nag la wax suñu borom seereel leen fa ak kentam ak ngërëmam ba mu ko defee ñoom ñi sàkk fa seen borom wàcc ci àddina ci bu xamante bi barakatu bi dapti ngir siyaare Sëñ Tuubaa loolu kenn la ko mës a dégg loolu itam sëñ bi wax na ko ay yoon waaw sakarani inda jamihi jundihi wax sakarani inda jamihi jundihi musxafadu siyaarati min hindihi sakarani inda jamihi jundihi raamu siyaarati mahan min hindihi sakartani inda jamihi jundika musxafadu siyaarati yaa xayra jaarin xan naka sa indak wax na ko ci ay waxin yu bëri bëri loolu itam bokk ci xeexoo yu yéeme yi nga xam ne dañ koy romb noonu sax di ko gis ci xasida yi te dañ ko seetlu te lu mus am na waaye nag Sëñ Tuubaa mbiram noonu la waaw loolu jàkk ci ay mbiram ni moo ko njëkk a nekk loolu bindkat boo maanaam Sëñ Tuubaa mbiram loo ca xool rek da nga naan moom dong moo ko mos a xam kenn mos ko am ku dul moom